sëriñ Modou Karasil la wax ko Abdou Khoudous Ndiaye wax ko sëriñ Mame Balla wax ko jàpp naa ne wet goo ko xool rek sa xel dina gën a dal ci liggéeyu borom Daaru Muxti liggéeyu borom Daaru Muxti du xumaag du maxe noo ngi fii tey ci Tawfekh di liggéeyal Serigne Touba muy Serigne Cheikh Sidil Muxtaar te ku gëm Serigne Touba ku nekk wala yoonu Serigne Touba wi ñor la xam nga ne nii mu yore yoon wi noonu rekk la boo demee biir Daaru Muxti Serigne Bassirou Anta Niang di doomi borom Daaru Muxti di màggal ca quartier bu ñuy tuddee Tawfekh muy yaari Tawfekh borom Daaru Muxti mbirum dara du ci neen tey jii di bis bi nga xam ne ci la borom Daaru Muxti gane woon àdduna dafa mel ne borom Daaru Muxti dafa judduwaat tey kon ndax li ñu fi dégg lépp bu borom Daaru Muxti teewoon da koy rafetlu tey jii la gane woon àdduna Serigne Mamor Anta Sali waxoon borom Daaru Muxti waxoon Serigne Touba lam ko waxoon ci gane ak àdduna ak borom Daaru Muxti kon mbir ma dellu si waat na ku ko gëm ku nekk da nga ci jariñu kon borom Daaru Muxti dellu si waat na suñu toogee fii ba mboolem njabootu Serigne ma parti si la def benn takk ci ginnaaw Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye def benn takk ci ginnaaw Serigne Modou Kara Sylla mi nga xam ne def na ko muy jëwriñam te Serigne Modou Habib Sylla firndeel ko ak Serigne Bassirou ma ne kuy waxal yàlla tey wax dëgg te dëgg neex la sa xol war naa sedd ndax nag dund nañ fi lu bari loo xam ne ñun ñëpp duñu ay jàmbur duñu ay seetaankat xam nañ li xew kon li Serigne Bassirou wax ne Serigne Cheikh Fat Sylla yàlla may na ko waaye Serigne Mame Balla Diop itam yàlla seetaanu ko de sëñ Mame Balla mu ndaw ñi nii ci wetam ak njaboot gi yëpp loolu lépp nag nañ ko delloowaat ci liggéeyu borom Daaru Muxti te nu xam ne ndono la loo xam ne ndono lu diis la ndonal borom Daaru Muxti munta woyof mukk ndax cër bi nga xam ne moom la am ci Serigne Touba boo xam ne kenn amu ko ca kudul moom li tax nga xam ne kenn amu ko ca kudul moom li mu ko defloo ko kenn kudul moom Serigne Khadim mi agsi léegi di doomi Serigne Cheikh Sidil Muxtaar wane na ko wane na ne kon liggéey bi borom nangu na ko te nag lu nit gàtt xel ak lu nitoo diku war ngaa wóoyi njabootu Serigne Baara am na doomi sëtub Serigne Baara boo xam ne borom Daaru Muxti daf daan wax ñi muy toogandool naa leen dee leen ko moyu du ma jaar ca tuwa kon ku yàlla may nga ñaqal ko ñaq wii nga xam ne moom ngeen def bu la neexee nga tàllal sa loxo waat ne am naa li ma doon wut ñi demoon xomaag ñi demoon Sarsara ñi fekk sëriñ fu mu mën a doon moo xam Mbàkke Kajoor la bi muy door a tàmbali liggéeyam bi wala Mbàkke Bawol la wala Daaru Salaam la wala Tuubaa la wala Mbàkke Bari la ca Jolof lii rek lañ doon wut wutuñu woon leneen ngërëmul Serigne Touba rek lañ doon wut te nag ku laloo sa loxo ndeyjoor ku nekk yóbbaale ngërëmul Serigne Touba dana leer ne la alquran doon wax rek wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi boo dajeek sa borom da nga xam ne liggéeyaloon nga waaju baax li dal xel nag mooy ni jamono rëbe ak manum lëm ni mu toll ci jamono ñu dem ba gis njabootu borom Daaru Muxti mel nii ci ginnaaw Serigne Abbas xel war naa dal bu baax a baax ndax Serigne Abbas bi muy door a toog ginnaaw Serigne Cheikh Khady dafa wax ne la Serigne Cheikh Khady doon wax ne su ma sañoon njabootu borom Daaru Muxti gépp dañuy mel ne ay per ci genn buum ci kurus noonu laa bëgg ñu mel ni yàlla defal na ko su ma sañoon it lu may liggéey lu ne dama koy ànd ak njabootu borom Daaru Muxti gépp ak ku mën a doon rek tey tuddoo borom Daaru Muxti nu ànd liggéey boobee yàlla defal na ko kon kay li ci des moom moo di daf ko war a ñaanal yàlla moom Serigne Abbas yàlla may ko kattan ak wér
ba li mu bëgg a liggéey moom mu gën koo mën koo taxawee ñii nga xam ne ñooy ay jëwriñam itam te fu mu leen soxlaa ñu taxaw yàlla may leen ko ñoom itam kattan ak wér kenn ku ci nekk ak la aju ci sa ginnaaw yàlla may la kattan ak wér may leen ko ba fa Serigne Touba soxlaa rek ni borom Daaru Muxti soxla naa su kare ga mu mel nam daan mel la borom Daaru Muxti daan wax rek lu Serigne Touba bëgg dana am yaakaar naa ne liggéey bii duñ ko xàmmee mukk ak liggéey yi nga xam ne moom lañ daan def Touba Belel duñ ko xamee mukk ak liggéey yi nga xam ne moom lañ daan def Xelkom duñ ko ràññeex mukk ak liggéey yi nga xam ne moom lañ fi defal doonte yàggul Cheikh Mouhamadoul Amine Bara moo nga xam ne moom Serigne Mouhamadoul Fadil bi njëkk a nekk sëtub Serigne Touba ci doon ab xalifaam ñu def ko ca Touba Bogo baat boobu dama koy faral di wax moom mi njëkk a nekk xalifab Serigne Touba ci ay sëtam ndax martaba la bu ko sunu borom jox Serigne Fadil jox ko Serigne Bara nit ku nekk la ko yàlla may da nga ko koy nangul ni ñu nangule borom Daaru Muxti cër bi mu am ci Serigne Touba kenn fekku ko ci kenn ku ci ne cër ba mu la sedd bu nekkee nañ ko nangul cër boobee loolu mooy li nga xam ne mooy tax gëm yàlla mat te foofu la tawhid di mën a feeñee ndax li nga xam ne mooy li ñu tuddee kiñaan mooy bi ci gën a yées moo di xaasidin isa hasad mooy ki nga xam ne dafa iñaan ba noppi feeñal kiñaanam kiñaan nag buñ ko dee firi mooy zawalu ni'amati moo di de diw mii de li ko yàlla defal na jóge ci loxoom donte ñëwut ci man na jóge ci loxoom rek loolu mooy zawalu ni'amati mooy xaasidin isa hasad yàlla na ci yàlla musal te gëm nañ ne sunu borom danañu ci musal ndax musal na ci Serigne Touba musal na ci borom Daaru Muxti te ku toog fii xam ne day ñi nga xam ne ñooy jëwriñam yi Serigne ma Paate Serigne ma Yaasin da leen leer na ñoom itam yàlla musal na leen ci ndax bu fekkee ne da nga bëgg lu yàlla bëggul da ngay sonn rek bëre boo xam ne wóor na leen ne da ngay daanu moom jërul bakku te njabootu Serigne Touba gi waxuma la dara waaye gim ci féetaleeg borom Daaru Muxti képp ku ci yéene lu bon ku nekk da nga mën a tëdd da nga mën a wét sa roq jooy mu wóor leen ne la nga bëggoon amut xanaa nga bëgg ca lu baax rek soo ci bëggee lu baax moom yàlla dana la ci dimbali waaye safaan boo ci bëgg bu nekk da nga dem ba mu yàgg nga rëcc ak koo mën a doon nag ak daraja joo mën a am ak kaala goo mën a kaalawoo ak garaat boo mën a am su fekkee ne loolu nga bëgg ci njabootu borom Daaru Muxti xal seet ngaa naax saay kon nañu xam ne li fi nekkoon mi ngi fi ba tey dara mënu ko fee jëlee xol sedd na li nga xam ne moom la jëwriñ yi wax xam nañ ne borom Daaru Muxti Serigne Touba fay na ko loo xam ne du fi jóge ba mukk ku ci jariñu ku nekk ku ci jëf ku nekk da nga ci jariñu ku ci jariñuwut ku nekk da nga caa jëfut wala gaa yi day ña nga dem Xelkom wala gaa yi ña nga dem Touba Belel wala tey si tey gaa yi ñu ngi Tawfeex nekk ci la nga nekk yow jàpp ne loolee nga nekk mooy la nga xam ne moo lay may la nga am fekk ne boo amee jàmm ba mën a nekk ci leneen lu dul liggéeyu sëriñ bi baaxuk sëriñ bee tax waaye fekk na du woon baaxuk sëriñ bi booy tegg sa loxo di ko gis waaye nag am na loo xam ne poson buñ ko defee ci ndox mu sedd ngay naan te defee ne ndox mu sedd la dana la fajal aw mar toogal ay minutes yu tuuti rek wala ay waxtu yu tuuti waaye seetaan liggéeyu sëriñ bi nekk ci sa bopp ba noppi di mel ne koy xaw a reetaan ña cay dem toogal tuuti rek waaye rikk gaa yi ku ñëw ci tool yi ku nekk na nga am sa pas-pasu bopp ne man ngaa dogu ci ne li may wut dinaa ko am fii bu bala moo fay jógee maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne jëf rek a takk maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne jëf rek a takk nit ku nekk jëfam rek lay am Serigne Cheikh Khady dafa waxoon ne borom Daaru Muxti dafa wetti aw ñaqam te ñaq du réer borom waaye mbir mi rafet na rafet goo xam ne sell na sell goo xam ne liggéey bi ni ngeen ko taxawoo yéen ñi nga xam ne yéen borom kër yi njaboot gi ànd ceeg yéen defe naa ne ku ko amul ku nekk sa xel dina dem ci ka ko am baatu wolof ku ko amul ku nekk
sa xel dina dem ci ka ko am safaan ba du ma ko tudd waaye mbooloo mi ku ko am mu bàyyi koo diiwaan mbooloo mi ku ko am mu bàyyi koo Taïf mbooloo mi ku ko am mu bàyyi ko ci Serigne Abbas bàyyi ko ci borom Daaru Mooti tey balakun koo ñu gënoon koo xam Serigne Abbas na woon nañu daal di gonte fii dem ca toolam yi ca Kuppentum goral ko kon la ñuy xam ndax li ñuy bàkkoo nun mooy la borom Daaru Mooti waxoon benn Serigne Touba lu mu bëgg dana ko am ñaar Serigne Touba war ta xam tële kenn ñett mooy Serigne Touba liggéeyal ko jombul ci kenn te kenn du ko weesu loolu borom Daaru Mooti moo ko wax ku defee ne nag man ngaa am leneen te doo ko amee ci ginnaaw Serigne Touba demal waaye ki nga fi bàyyi moom mu di ko wut ci Serigne Touba boo del ca di ko fa fekk te bu doon ab xaalis boo dikkee kayit woo yor dana la ko wecc kayit woo fi indi rek danañ la ko wecc li ci des lépp it noonu la mel nag kon yàlla mi nga xam ne moo may Serigne Touba bam ne ayesa min la inda ayesa min la inda jëwel iblisa isla day too bi yaa wali loole mooy rogalaat ci noonu ba léegi seytaane sa moom ma ngay daw di wéy te du wëlbatiku ba mukk ayesa min nii la te booba bi nga xamee ne wàcc nañu jeewal mbiri Serigne Touba foofu la tàmbalee feeñee ba nga xamee ne Serigne bi dafa bëgg a waaj te xamuñu fenn foo xamee ne ndox jege na fi ñu gis waajoo xam ne bii mu agsee mi ngi dañuy liyaaranteeg moom waaye xamuñu li muy wax ñoom it xamut li ñuy wax ñu liyaaranteeg moom te mi ngi ak ndox mu jox leen ñu bëgg naan Serigne bi waaj mu daal di awaat ci penk bi ne meng kenn xamut fu mu jóge te booba lay waaj dugg ci loxoy tubaab yi ñu defee ne ñoom booba dañ koy sànki te booba mi ngi waajal ab liggéeyam boobee la Serigne bi wax ne ayesa mi ni laa day jéewal Iblisa joojee mu waxoon nag ba tey ma ngay daw di wéy te du ñëw ba mukk te ubbil sa nopp ubbi sa bët di xool képp ku bëgg a taxawaayu Iblis noonee ngay mel biir njabootuk Serigne Touba biir njabootuk borom Daaru Mooti biir njabootuk jëwriñu borom Daaru Mooti yi bépp Iblis boo fa bëgg a taxaw bu nekk noonee Iblis boobee def rek ngay def da ngay daw di wéy doo wëlbatiku mukk doo ci am ndam mukk nag ak koo mën a doon sant yàlla bi nga xamee ne ñi ko am xam nañu li ñu yor lu mu doon sant ci yàlla ndokk bi nga xamee ne ñi ko yor xam nañu li ñu yor lu mu doon sëriñ bi ne leen leer na xolub Serigne Abbas sedd na bu baax a baax te kon bir na leen na xolub borom Daaru Mooti sedd na xolub Serigne Cheikh Sidil Muxtaar sedd na kon na leen bir ne xolub Serigne Touba sedd na kon lu ñuy wutati leneen xanaa ñaan ko sax fi ngir di ko mën a liggéeyal waxtu wu nekk loolu xanaa looloo fi mel waaw ñaan ko ñu sax fi di ko liggéeyal waxtu wu nekk dafa baaxoo moom ci boppam mooy Serigne Cheikh Sidil Muxtaar boo ko ñaanalee mu ne ak yow mi ma ko ñaanal ak yow mi ma ko ñaanal li nga ma ñaanal yàlla ak yow mi ma ko ñaanal xoolal googu woyof kon li nga xam ne moo nu fi dajale Serigne Cheikh Khady mi ko sosoon yal na ko yàlla dolli kattan ak xéewal Serigne Abbas mi ko wéyal yal na ko yàlla may kattan ak wér mu gën ko mën a wéyal Serigne Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy Serigne Touba te matale ko ci wet yëpp yal na ko yàlla gën a may kattan ak wér ndax kilifa dafay des koy sagoo kilifa des koy sagoo te moom dañ koy sagoo loo xam ne ab saga nga ca nag dafa yombul mën ngaa sagoo loo xam ne mëtt sagoo waaye moom mën nañ koo sagoo ñi nga xamee ne noonu la ñu mën a sagoo Serigne Abbas te nag loolu mooy li nga xam ne boo ko waxee dañoo mujj ci bunt bi te fii istimraariya moo fi am li ñuy wax continuité moo fi am loolu moo nekkoon ci borom Daaru Mooti jaar ci sëñ Modou Balla Serigne Abdou Khoudoss Serigne Cheikh Khady ba agsi ci moom boo ko jaaree fële itam noonu la jóge ci Serigne Mouhamadou Moustapha ginnaaw Serigne Touba ba agsi ci moom xam nga Serigne Touba moom kuy jaaxle ku ne jaaxleel ci sa mbirum bopp waaye mbirum Serigne Touba bu ci jaaxle ku jaaxle ci mbirum Serigne Touba da ngaa sopp waaye mbirum Serigne Touba jër te jaaxle mooy fajal boppam mooy yoral boppam mooy ñoddil boppam mooy jañal boppam kuy jaaxleel ci sa mbirum bopp waaye mbirum Serigne Touba bu ci kenn jaaxle buñ ci doon jaaxle ba mu demee te am ñu bind fii ay lettre wane ne
Serigne Touba nekkatul te booba ay pexe la woon boobee la doon sotti waaye gis nga la ca xew soxna Fatou Issa mi nga xam ne keroog dafa taxawaayu Sidna Abou Bakar keroog bi xel yëpp jaxee ñëpp jaaxale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu nangu ba tax loolu moo ko indil as siddiq jooju nga xam ne moom lañ koy dakkantale ndax nangu gi mu nangu te ñëpp déng-déngi loolu la soxna Fatou Issa amoon ci guddi googu kon bu pexe doon sottal rek kon booba la doon sotti waaye du sotti bu mukk ndax ba muy bëgg a dem dafa jàng aaya jooju wa makaru wa makarallah wallahu xayrul makirin wa makaru wa makarallah wallahu xayrul makirin wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi dara kenn mënu ci dara mbirum Serigne Touba jant bu du soley doon weer wu du suux lay doon kenn mënu ci dara te képp koo xam ne kii sellal nga ko ci bunt ba mu la booleel mel sunu bunt bii nga xam ne mooy borom Daaru Muhti te benn bunt melul ne moom defe naa ne waxtu wu nekk la nga bëgg boo toogee mën nañ laa bujj sax jiñ la wàll yu ndax boo cay doog yi ñu di ko am kon li ma bëgg a wax rek mooy Pastef bi mooy dara yàlla def na ko fi yàlla na nu ko téyel ngóora gi mooy dara yàlla def na ko fi yàlla na ko téyel bennoo gi nga xam ne moom la ñëpp di wut moom la ñëpp bëgg ku ko amut ku nekk soxla nga ko foo ko jaare kay ngay wax yàlla def na ko fi yàlla na ko defal Serigne Khadim na nga xamal Serigne bi ne ko maa ngi ko doon wax Serigne Thierno Sylla léegi na ko lii mooy njabootu borom Daaru Muhti nii la ko Serigne Abbas bëgge nii ñu ko defee nii la ko Serigne Abbas bëgge nii ñu ko defee nii la ko borom Daaru Muhti bëgge noonu la ko daan defale Serigne Touba ne ko kon nag li nga xam ne fas nañ ko ci suñu xol nun nanu dajeek moom li mu bëgg ci nun yàlla na ko am lanu bëgg ci moom yàlla nañ ko am li nu fas ci suñu xel kenn ku ne am na loo xam ne fas nga ko ci sa xol moo xam ci loo soxla la moo xam sa wéradi la te lépp nag mën naa fajoo foofu te lépp mën na faa fajoo ne ko mi ngi ci biir xol yi kenn ku nekk la mu fas xam na ko jàpp na ko na toog ba wéetal boppam xam ne la ma ca façon gis naa ko waaw nanu ko defal te loolu mooy li nga xam ne moom rek la ñuy séentu wuñu leneen xam nañ ne kenn du liggéeyal Serigne Touba ba noppi delloo loxoy neen munta nekk lu ku liggéeyal Serigne Touba ku nekk dana la añal borom Daaru Muhti mi nga xam ne lépp la ci Serigne Touba jaar ak moom foo xam ne kenn jaaru fa ak moom bu demee ba nga xam ne dafa wax Serigne Touba ne ko man day mën a guma wàcc ndax yow yaa ma jiitu woon te wàccoo te yaakaar naa ne kooku kuy roy ci moom ku nekk nii ñu def rek lañ mën a def te mooy ki nga xam ne itam nag fi Serigne Touba jaar ak moom it jaaru fa kenn ndax kenn mos naa dégg kuñ ne Serigne Touba nee na rus na maa nekk ci biir moom mu nekk ci biti ku dul borom Daaru Muhti amut Serigne Touba li ko yat lool daf doon jàngale di leen wan kan mooy borom Daaru Muhti loolu rek la ciy jublu waaye Serigne Touba borom Daaru Muhti defu ko morom kilifa la ko def Serigne la ko def njiit la ko def loo xam ne seen bisub tey ji nga xam ne ci la ganee woon adduna ba mu ganee adduna la ko ci Mamour Anta Sali waxoon loola rek la doon wéyal loolaa amoon kon bu Serigne Touba waxee loolu ci borom Daaru Muhti daf doon wane kan mooy borom Daaru Muhti te booba ba léegi képp koo xam ne jox nga borom Daaru Muhti cër bi ko Serigne Touba xalal gis nga jariñ la koo xam ne kii defoo ko itam nag gis nga safaan ba kon ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom ñaq bi nga xam ne moom lañ fi am tey jii ak coono bi nga xam ne moom lañ fi am te mu nuru ko te doonu ko yàlla na ko yàlla fagal coono ëllëg yàlla na ko yàlla fegal ñaqu ëllëg yàlla dajaleeg borom Daaru Muhti ak Serigne Touba ak seen jëwriñ yi nga xam ne ñoo tax ñu teew fi te yàlla may nu waxtu boo xamee ne Serigne bi soxla na ko rek ni mu ko bëggee ñu defee ko noonee te mu wóor ko ne Serigne Khadim mu xamal ko ne ko na ko wóor ne li fi nekkoon moo fi nekk ba tey te dara mën ko fee jële li fi nekkoon moo fi nekk ba tey te dara mën ko fee jële loolee mooy li nga xam ne mooy yëngu ci képp ku nekk ku ñu tuddee borom Daaru Muhti te lépp nag ñu jël ko yeew ko ci kaw sëñ Abbas mi nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muhti loola moo fi dajale njabootuk sëñ Ma Paate loola moo fi dajale njabootuk sëñ Ma Yaasin moo fi dajale mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju ci borom Daaru Muhti ndax noonu la ko sëriñ Abbas waxoon keroog bi ko sëriñ bi waxee liggéey bi dafa wax ne nañ ko wax jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko baaxoo def naka jëkk su ko defee nag buñ ko yëgee ñoom ba yëgle ko ba noppi nag képp ko aju ci borom Daaru Muhti nag nga dem barkeelu ji ca noonee mu ko waxee woon noonee lañ ko defee kon na ko njabootu ko sëriñ Ma Paate def nañ la ñu war a def njabootu ko sëriñ Ma Yaasin def nañu la ñu war a def
njabootu borom Daaru Muxti gépp def nañ lañ war a def mooy wuyu ko ci ndigalam wuyu ko ci ab liggéeyam jaar ko ci ginnaaw ki nga xam ne moo nekk sunu kanam muy Serigne Abbas kon yàlla leen fi yàlla boole yàggal te yàlla may nu kattan ak wér may nu lépp loo xam ne meññet na bu jóge ci tool yi yàlla nañ ko muurloo te jaamoo ko yàlla te yàlla nangu jaamu googee te lépp loo xam ne lii nit fas na ko fi loolee mu am ko na mu ko bëgge te lépp luy xeeti lor sunu borom teggi ko mboolem koo xam ne kii ñëw nga fi wala nga amoon yéene ji te yaakaar nañ ne noonu rek lay mën a amee leneen mënut a am lu dul loolu ndax benn ak ñaar rek moo fi am maanaam lu baax li moom lu baax rek lay jur yal na ko yàlla defal ñëpp kon noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen fàttali bu baax ne bu sëriñ Ousmane teewee fàttali na démb ngir sëriñ Cheikh Khady bu sëriñ Maam Thierno teewee fàttali wane na ne tey sëriñ Abbas loolu lépp ndimbalul sunu borom la ci liggéey borom Daaru Muxti ci toolub sëriñ Touba kon ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mu may nu waxtu wu nekk rek ñu mane ko noonee te lépp loo xam ne am nañu ko nu bokkoo mboolem jullit yi te yàlla def jàmm ci réew mi yàlla def jàmm ci réew yi jullit yëpp di vet la ma waxoon bi nga ñëwagul sëñ Xaadim moo di liggéey bi neex na lool rafet na lool baax na lool waaye benno gi moo ko gën a tee rafet moo ko gën a tee baax yal na ko yàlla saxal wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. digal Serigne Touba a Cheikh Seydil Mokhtar Mbacké mu wàcce ci jëwriñam Serigne Abbas Mbacké ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti yëpp wàcc ci kii nga xamante ni si mooy Serigne Bassirou Abdoul Khoudous ndax ci boori une heure la ma woo ni ma Serigne Bass sax ma nga dana fa ñëw waaye xol bu sedd ak mbégte moo tax ma lay yónni kàddu yi te kàddu yi ma yónni fas yéene ma cee yokk benn baat wala ma dolli ko ci kàddu yi nag kàddu yi ngërëm la yoo xamante ni da koo tibb ci biir xolam ngir liggéey bi nga xamante ni moom la sant Serigne Abbas nee na xàmmee ko liggéey boo xamante ni si Serigne Touba da ko sant borom Daaru Muxti nee na xàmmeewut ñaari liggéey yooyu mu yàgg am mbégte lool ci liggéey bi nga xamante ni si moom leen di liggéeyloo liggéey bi nag li ci làmboo dafa bari lool ci ay njariñ ci yoo xam ne nee na bu yàgg la ci diggante Serigne Touba ak borom Daaru Muxti ci diggante Serigne Baara ak Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ci diggante bi nga xamante ni si jox nañ ko Serigne Cheikh Awa Balla li nga xam ni dund na ko ci Daaru Muxti mu yàgg koo bëgg kon nee na lii nga xamante ni mooy dox ba agsi ci ay loxoom di Serigne Touba nga xam ne musu ko séntu bëgg ko woon a doon sax ndax maanaam ñi fi nekkoon Serigne Touba da leen doy sëkk moom daa fas yéene woon di leen liggéeyal liggéey boobee nag nee na xolom bu sedd tax na bii nga xamante ni si xelam dem na ci demul kenn ci kudu borom Daaru Muxti te it mu mel ni Serigne Abbas dafa am yëg-yëgu xol mook sëriñ bi nee na bi mu koy jox liggéey bi day xelam ci jëwriñ yi mu ko jox ci la xelam nekkoon kon ngeen xam ni ñoom duñu làmbatu li ñuy def xam nañ ko kon ni ko Serigne Bass waxee rek lenn kenn mënu ko ca teg waaye nag Serigne bi daal mi ngi leen di séeréel ni képp ku fi teew ku ne yàlla na sunu borom faj say aajo tey nee na képp ku tëdd guddi tey maanaam da nga xam ne ñëwoon nga taw feex képp ku tëdd guddi maanaam da nga xam ni ñëwoon nga taw feex baat boobu ñetti yoon la ma ko baamul kon liggéey bii képp koo xamante dem nga ci ña nga xam ne ñëwuñu woon sax mel na ni ñëw nañ ci béréb bi kon nag kon yéen ñi fi ñaq na ngeen gën a sant yàlla bu baax te gën a jàpp seen jëwriñ yi nga xamante si moom la leen borom Daaru Muxti booleel kon sëriñ bi mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal loolu daal la ma waxoon ci ay kàddu di sant sëriñ Bassirou mi bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko saa su nekk lu fi xew ak lu mën di doon lu nekk dana ñëw ba ci sëriñ bi laaj ko ndigal sëriñ bi jox ko ndigal mu dellusiwaat ci sëriñ Abbas Mbacké kon Touba ak Daaru lépp benn la kon ku yàlla dimbali ngay taalibe sëriñ Touba di taalibe borom Daaru Muxti na nga jomba def lu bon
na nga jomba def lu ñaaw lépp lu ci waaye na def naka su dul noonu na xool ñaari jëmm yooyu boo ko xoolee rek sunu borom dana la dimbali tey liggéeyal Serigne Touba yombut man ngaa nekk ci àddina ñu ni nañu liggéeyal Serigne Touba comme mel ni tool bii tey jii nga toog fa nga toog wax la ngay wax yaakaar naa ni day ña liggéeyuñ buñ ñëwee donte da ngaa tooyoon sa place ñëw ah ni dem ci liggéey borom Daaru Muxti dem ci liggéey Serigne Touba bi la nga yaakaaroon mooy bénéfice ci sa bitig nga ni duma dem bàyyi fi sama bitig bi ndax am naa fi nangam ka demoon dana ñëw ba jënd sa marchandise moom yow ma toogoon kon nañu gën a sant yàlla bu baax te gën a sant yàlla bu baax ndax sëriñ bi day Daarul Muxti yëmale ko fenn ci àddina amul fenn fu mu ko yemale moom te it am na loo xamante ne si Serigne Touba déy na ko fa borom Daaru Muxti déy na ko fa ba tax mu am fa kër fenn fu muy màggale fu dul Daaru Muxti amul ak Touba kon képp koo xamante ni si yaa ngi sosoo ci moom wala ngay ab taalibeem na nga jàpp waa Daaru Muxti ndaxte man mii xam naa ci dara Serigne Abdou Khoudous la yëkkati woon jox ma ko te rëccu ma lu ma fa jaare woon fu ne ci àddina mën naa faa nekk ci yar ak ay teggin lépp sëriñ bi def na ko ci man te keroog bi muy indi Serigne Abdou Khoudous lu mu ko wax dani ko cofeel gi nga xamante ne Serigne Touba amoon na ko diggante Serigne Baara jox ko maam Thierno Birahim mu jàngal ko Serigne Baara cofeel googee moom la jël jox Serigne Sidi Mokhtar Serigne Cheikh Awa Balla keroog dani ko loolee laay mottali ci xaadim mi Serigne bi keroog loolu la ko wax kon loolu Serigne bi man mii maay njëmbatam Daarul Muxti tey rëccu ma lu ma fa jaare woon kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Serigne Bassirou ñu ngi lay ñaanal sa fan gudd lool ba yéene ji nga am sunu borom àggale ko sunu xol sedd na bég nañ lool Serigne Ousmane itam ñu ngi lay sant bu baax di sant jëwriñ yi nga xamante ne si ñoo nekk ci kanamu liggéey bi yëpp tey xam daal Serigne bi nangu na seenu ñaan nangu na seenub liggéey ci bu wér a wér ci dama leen ko waxee te ñetti baat yooyu moom ma ko wax ku tëdd guddi da nga xam ne ñëwoon nga tawfeex wasalaamu aleykum wa rahmatulah. La ilaha illallah la ilaha illallah ajana jana waaju baax a baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha fu ni jëlee teegu mel ni jooja waay from leeri la ilaha illallah la ilaha illallah faal bayu doot faale wetal nono la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah waaju baax a baax a baax a baax dem na ni bàyyi utoon faale wetal na waadu la gaare waaw ci ndigalu Serigne Cheikh Sidi Mokhtar xalifa général kullu murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér dal leen ak jàmm ci Diwane Sylla TV Diwane Sylla TV di site internet bu ñu lëkkale ak YouTube ngir bépp vidéo ngir lu ci mel ni màggal gàmmu cant wala conférence wala lépp lu méngoo ak loolu dinañu leen ko filmeel ci ay qualité image yu leer dugal leen ko YouTube ngeen di ko seetaan fu mu leen neexe ak saa yu leen neexee mbokk yi Diwane TV daañu def division en direct sur YouTube ba pare li ci gën a neex mooy aljuma bu jot daañu leen dégtal li nga xamante ni bii mooy julli ajuma wala bayaan soo bëggee jokkoo ak waa Diwane Sylla TV ngir ñu liggéeyee la ci ay anam yu mucc ay woo leen ci numéro yi ma lay jox 77 744 45 wala 77 555 65 91 wala 77 203 36
21 yéen sunu mbokku taalibe yi nga xamante ne yéen a nekk foofu ci Europe fu ci mel ne États-Unis Amérique France Angleterre Espagne ba Portugal fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi mën ngaa yëg sa bopp ci Diwane TV ni ngay def mooy demal ci YouTube bi nga aboneel ci sunu chaîne Diwane Sylla TV ngir bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot ci saasa seetaan ko ci sa portable wala ci sa ordinateur mbokk yi Diwane Sylla TV ñi ngi ko sos ci ndigalu Serigne Modou Kara Sylla Diwane jaamu Serigne Touba Diwane TV the dreams come true.